ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyoo bu baax a baax a baax tey am mbégte bu baax a baax a baax ci jataay bi nga xam ne sëñ Maam Cheikh mu sëñ Hamidou ak Mouhamadou Mountakha mu sëñ Bachir ñoom sama xarit daam ak ñi ñu àndal dañoo ñëwoon ci man di ma wax mbirum sëñ Hamidou ci luñ ko bëgg di ko fàttali ko te ñu di ko gën a xam kon nag loolu ñu tànk moom ginnaaw mu leen feneen bi am naa ci ñoom mbégte mu rëy rëy ndax sëñ Hamidou moom koo xam ci baax rek nga ko xam maa ngi ñëpp ci yam dëgg la nag am naa ci xaas ndax xamoon naa na fa mu nekk ci baax ci lislaam ci taalibe ci jikko yu tàdd ya yooyu yëpp luy lu baax daal suñu borom def na ko suñu xam loolu ñun ñëpp ko xam koo xam suñu xam rek xam nga loolu kon nag dañuy gën a dolli ko yaakaar rek ci njaboot gi njabootu Sëñ Tuubaa gépp dolli ko yaakaar ci njabootu Maam Cheikh Anta ci njabootu ñëpp daal ñi nga xam ne ñooy taxawaayu sëriñ bi noo ngi fàttaliku sëñ Hamidou ak fàttaliku sëñ Hamidou nag suñu njëriñ la ñun ñëpp ndax mën naa soñu képp ku baax képp ku jóg di bëgg bu gaaw yoonu baax boo xamee sëñ Hamidou doy na la ab royukaay kon nag noo ngi ñaan bu baax a baax tawfiix sëñ Tuubaa ji nu am suñu borom gën koo gàttandoog njaboot gi te gën leen a sàmm te gën a teg ci yoonu jub ba ñu gën a mën a àggale seen yéene ci li nu fi bàyyi muy jaamu yàlla ak liggéey sëriñ bi noo ngi ñaan bu baax a baax ñun ñëpp suñu borom gàttandoonu tawfiix sëriñ bi ban ma nekk fii di ko nekkal ko ci li mu gën a bëgg loolu nag weesuwul jaamu yàlla ak xam moom yombul waaye nag ñu jox ko suñu lépp jox ko suñuy xel suñuy xol suñuy jikko suñu lépp ñu jox ko sëriñ bi kon loolu moom rek mooy li ñu jëriñ tey ëllëg waaye lépp nag mën na ko tënk ci sañ xam moom ko xam rek loolu yi ma wax lépp ngi ci moom kon nag jërë ngeen jëf ñu ngi sant njaboot gi yëpp ci taxawaay bi ndax mooy yitte ji lépp moom dellu ci lislaam ak ku taalibe rek loolu rek xam nañ moom ci njaboot gi ci loolu lañ nekk waaye ñu ñaan nag ndollan bu baax a baax a baax moom gën noo gàttal taw sëñ bël gën a xam gën a mën gën a xam sëriñ bi gën a mën a liggéeyal sëriñ bi loolu rek moom la ñu war a ñaan sa fa yéene sax dàkk ndax fagul nañu lépp lim nu teg rek moo di nu sàmmal ko li nga xam ne moom la fi bàyyi muy liggéey bu rëy bi loolu lépp mag koo xam sëñ xam da nga xam ne loolu moom ca la nekkoon ba jeex ca tàkk ba wàccu liggéey loolu moom man laa ci xam jërë ngeen jëf